gaa ñi Daouda Mine chroniqueur judiciaire bu TFM nee na levée immunité parlementaire u Amadou Ba ak Birima Mangara juge bi su déclaré incompétent baatu incompétent boobu bu ko nit ñi jàppee comme ni ko tubaab waxee parce que ñoom ñiy def droit seen jargon incompétent mooy loo xam ne amoo ci sañ-sañ ça veut dire que juge bi biñ ko waxee lu jëm ci wàllu dossier levée immunité parlementaire u Amadou Ba ak Birima Mangara dafa jàpp ne ñooñu dañu am immunité parlementaire beneen bi ci topp aussi dafa nekk ñaari nit ñoo xamante ne ay ancien ministre lañ kon haute cour de justice moom moo leen war a atte donc ci loolu la juge bi sukkandiku wax ne moom il est incompétent ci dossier boobu mais ça ne veut pas dire que ne bu fekkee ne daf ci incompétent rek keneen amul sañ-sañu hérité dossier bi ça veut dire que juge bi mun na koo bañ a kii mais comme ancien ministre lañ woon haute cour de justice moo am droit atte leen et dindi malaanu kirlaay bi tamit aussi nee na il faut que député yi mettre la en accusation su ko defee yow ñu mën la topp ci wàllu yoon lii la chroniqueur judiciaire bi wax ki nga xamante ne moom moo di Daouda Mine kon na ñëpp xamee ne maanaam baatu incompétent boobu tegtalewul ne kii di Amadou Ba ak Birima Mangara mënuñu leen topp waaye haute cour de justice mën na leen topp mais day fekk député yi mettre leen en accusation ba pare bu ko defee nag nga xam ne dindi nañ seen malaanu kirlaay su ko defee haute cour de justice mën leen a topp lii mooy li nga xamante ne nii moom la chroniqueur judiciaire bi di Daouda Mine daal di wax